Serigne Béthio soxna Aida Saliou jërëjëfati waaw mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee Serigne ba noppi tey jii kat ñoo ngi fii kër Thierno Mansour Baro fii ci Mbour waaw ku xam Mbour xam Thierno Mansour Baro xam këram xam digganteem ak Serigne Saliou xamit digganteem ak Serigne Béthio ci ndigalul Serigne Saliou waaye it xam kóllëre googu yi ni ko soxna Aida Saliou sàmme ba loolu waral sunuy tànk tey jii waaw kon nag diggante boobu yi dañoo am tawféexi doomam moom Thierno Mansour Baro doomam ji di Thierno Achni Baro moom lañ taxawal tey ci ndigalu waajuram soxna Rugiyatu ñu koy wax neene ngir mu sànni ci ay kaddu leeral taalibe yi lu ci bari loo xam ne umpale nañ ko sax amaana ci diggante Thierno ak Serigne Béthio wala Thierno ak Serigne Saliou kon Thierno Achni ñi ngi lay tatagal di la ziyaara di la jox nuyoo soxna Aida Saliou waaw mi ngi lay siyaare bu baax di siyaare neene di siyaare képp ko aju ci Thierno Mansour Baro bismillah alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaw kontaan nañu bu baax ci li nga wax xam naa ne ñun comme lu may wax rek bariwuma lu may génn ci média bi waaye tey moom faw ma wax ci tuuti diggante Serigne Saliou ak Thierno daanaka lu yàgg la bu ñuy xool nag fu mu jóge ci Cheikh Ahmad Bamba la jóge Serigne Touba parce que Thierno wax na ci mbooloo bi gis na ko ci nelaw ñuy waxtaan ci wàllum njabootam loolu nag firndeel bi ñëw diggante Thierno ak Serigne Saliou ñu nekke benn sëñ Béthio Cheikh Béthio wax na ma ci li nga xam ne moom fekkee na ko donc ñu bëgg wax rek sëñ Saliou ak Thierno benn lañu waaye dégg nañu ni sëñ Saliou naan moom mooy Serigne Béthio mooy moom donc Serigne Béthio tamit ak kër gi benn lañu bu dara jógee ci këram ñëw ci kër Thierno dañuy wax jaaraama rek waaye bu ñu nekkoon duñ ko wax parce que benn kër la waaw soxna si nag lu mu ci def kontaan nañ ci bu baax rek lu ma doon wax léegi rek lu arab bi wax al jaddu fil jiddi wal xirmaanu fil kasali cër ku bugg am cër dangay sonn ku bugg am cër dangay am fulla ku bugg am cër dangay am fayda ku bugg am cër dangay def wal xirmaanu koo gis amul dara mu perte fil kasali dafa fekke mu taayal ku taayal doo am dara am na nag lu fi nekk am na lu ñu ci gis mënuñu wax lépp nag waaw waaye kontaan nañu bu baax taxawaay bi boo gisee mu am na lu ko sabab boo gisee taxawaay bi am na lu ko sabab bi du diggante Serigne Saliou ak Thierno du diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou du diggante Cheikh Béthio ak Thierno soxna Aida la parce que ñoom ñëpp dem nañu waaye bàyyi nañ fi njaboot bi moom tamit def na waxuñu nag moom kese waaye ku def lañu mun a wax lii gis nañ diggante Thierno ak Serigne Saliou lu Serigne Saliou waxoon Serigne Béthio ñun de gis nañu mu ngi koy continuer bu baax chaque vendredi dina am lu mu fi doon def waaye lii waxoon naa la keroog fii la njëkkee Serigne Saliou moo defoon kat bu mel nii def si ñam ba mu bëri ci koor la woon fukk ak juróom koor mu yónnee ko fii Thierno loolu nekk benn affaire bu yéeme lu ñu mënul wax ci biti waaye seen ginnaaw ñoom ñaar moom moo ko continuer dafa doon def ci oto yi ba benn jamono mu defaat lu Serigne Saliou defoon mu xool kat mu def si ñam mu indi ko mu ne bis ni ki tey kat bi rek mooy indi sama ñam ci kër Thierno xam nga loolu Serigne Saliou defoon na ko waaye dañ koy santal yàlla rek di kontaan nag ci njabootu Serigne Béthio yëpp parce que ñoom ñëpp benn lañu Serigne Béthio benn la benn nit la woon donc njabootam yëpp benn lañu ñun waxeewuñu pour taxawee fii waxeewuñu fii pour taxawee fii
wa ma shahidna illa bi ma allimna lu ñu gis rek la ñuy wax waaye ñoom ñëpp dañoo baax loo gis fu mu génn loolu lay nuru ñoom ñëpp dañoo baax ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant yéen nit jàmbaar ngeen bu baax yéen a ngi koy liggéey nu mu ko buggee wallahi kontaan nañu bu baax yàlla na ci yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah